بسبيع اللهم ما من جاءنا يوم القيام مصطفى خذ بيدي يا سيدي أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر يصعد العبد فيه Gracias.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأزواجه وخلفائه ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين. مبوكو جوليدي، السلام عليكم. ما ngi len di nuyu ci turu Dakaru. Dakaru gi nga xamne bor boko wolbeete rek daj Boubacar Seck. Ndax Boubacar yalna yalla dole ay leram nam ndar la soso fala fek bax wande dafa teela wax ne mom wa Dakaru la woné ko ci taxawayam woné ko ci politique woné ko ci jaxaso ko wa Dakaru woné ko ci teral wa Dakaru mo wax ne ñun duñu mëna faté Boubacar Seck ndax liñu dox amna ci cër muy ben bi ci dess Alhaji Mass Mbeng mi amul lenn lo xamné Boubacar Seck teug na ko ci Dakaru té sorano gi age Ousmane Diagne ngi ni suñu baye Mansour Mbaye ngi ni Boubacar Seck masufa woté leneen luddul outil liñu dajé tay kon ñun amel nañ ko ngeureum déssel ko ay ñaan té itamit ki nga xamné mom la yalla baxé mu xel xalaat def li muy aji Fabinte waxna sank ci télévision bi né tel na ko naw ndax dafa téla décomplexé xalé Sénégal jangana am baccalauréat continuer nek ci daayira di way koku da fay nek exemple bañu xamné njangum tubab woro wu rek top sa borom rawtini tag yonte bi sallallahu alayhi wasallam kon su yalla defé ñu dajé fi ci guddigi ñi bax ñi ñep yalla may ñu ñu féké wat ko kon xamna né ay ñaan gën ubbé wandé kenn ku nek buñ fi joggé ñuy bayyi suñu xel ci Boubacar ndax loolu lañ ko déssé goor gi di Cheikh Ousmane Diagne ñu ngi lay gëreum bu baaxa baax ndax damay wax né fepp fo xamne dañ fay dajé waxna la ko kéro bi ngay def ce livre bi fi mané dajé bu am ci réew mi bo ci togué dafa am lu muy fatali ki téralé say mass téralé say baye téralé say nijaay wa awmadal barqu fi zalmay min adame sayyidina muhammad al fama li aynayka in qultak fu fahamata ama li qalbika إن قلت السفي يميمي كي جل جغل ينغتوتي مولا يصلي وسلم دائما أبدا مولا يصلي وسلم دائما أبدا أيضا مولا يصلي وصلي ما دائما ابدا
I'm gonna be.
Why?